bismillahi rahmani rahim. jërëjëf gannaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent nuyu leen dalal leen wan leen sama mbég ci yéen te bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nit ku rëy sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan te kaset yaa ngi wëndeelu fokk nu wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñu ñooy amee kaset yi ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane Muhammad lan la yonent lan mooy yonent lan mooy malaayika kan mooy yónni yonent yi li moo tax xam na ndax mooy njaal beenu lépp suñu borom tabaraka wa taala mooy yónni yonent yi dafa sàkk mbindeef yi bëgg leen a wàcc ci lëndëm suñu borom nag amul du jëf ci cause li ñu wolof di wax illa lu arab day wax illa maanaam nangam ji nga def lu ko waral suñu borom féete na kaw illa cause kenn du ko laaj li tax nga def li nga def ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp kon ñu bindee fi waaye ci coobareem rek ñu teg li yenn ti xalaatkat yi philosophie naan suñu borom bindee fii naturel ci moom mënu ko bañ a def ni ki jant bi bu jant fenkee rek rayon yi maanaam ceeñeer yi am nga xam ne jant bi mënul ñàkk a am ceeñeer di ko misaale yi mel noonu bu saxaar yooyu nga xam ne safara wi ko wi tàkk ba indi saxaar si fokk ajuwul ci volonté suñu borom nag bind dafa aju ci coobareem ñuy laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind woon ba mu yàgg muy bind te leen daraam sosuwul loolu itam di ñàkk xam suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace kon gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci bërëb moo bind bërëb bu mu doon rek te ba mu ko bindee nam nekk woon bi mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee soppikuwul kon suñu borom dafa transcendé dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla suñu borom nag bu bëggee ginti mbindee fii te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax mënul dékku sax malaaka waxuma laa di dékku suñu borom tabaraka wa taala kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi ni nga xamee ne man njëkk ñi buñ bëggee taal am matt mu dijj bu ñu ko seetoon almat wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk ñu wut ñax dem bay wut pétrole nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk ni te moom mën na tàkkal matt yu rëy yi kon malaayika ak yonent taxawaay yooyu malaayika nitu kese it mënu ko dékku ndax roox rek la te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la day perdre qualité yu bari dootu ko am dootu mel na meloon dootu mën la mënoon dootu gis la mu gisoon dootu xam la mu xamoon kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi dellu si di wax ak nit ñi kon bi ñu njëkkee posé question lan mooy yonent lan mooy malaayika rooxu kese la am na nag roo bu koy dundal ba tey ndax malaayika dana dee waaye malaayika roo la suñu bët yi du ko gis ndax suñu bët yi matériel la malaayika dana dee bis bu ñu ëffee bufte bi léppay dee lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des juróom-ñaar yooyu lawhu mahfuz ajjana safara roox yi arash kursi yu ñooñu nga xam ne du ñu dee malaayika yi bopp dañu dee seen roox yi des comme ni doomu aadama yi dee seen roox des roox moom la an-nafsu la tamuutu banam du dee immortel la léegi malaayika mu roog yonent doomu aadama lay doon bu ñu doomu aadama ci zahir ci lépp waaye nag suñu borom bind ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi daal di revêtir daal di rejoindre gox yi maanaam horizon yu malaayika yi bu ko waxtu yi matoon daan wax ni muy génn ci humanité bi ci nite gi ak ni muy mettee ci njëlbéen gi bu koy def waaye bu la fi jóge dina mujj tàmm ba nga xam ne
dana ko def te doo yëg dara lu xew sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xam ne mi ngi daan recevoir révélation bi yu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. alxuraan texte révélé la lettre bi ak message bi yépp ci yàlla la jóge amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. ñun si nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alhadisul qudsi mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul le 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne ñu yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam. alquran lu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam bi ñu waajee sallallahu alayhi wa sallam alquran na muy wàcce mu ne ñaari wàcc bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe bu ne kaala ca kaw moom rek a koy dégg de bu paree ba dem ma xam li mu wax lépp nee na boobu ci gën a metti ci man maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara waaye dañu dul indi téere bu bees yonent ba yeneen jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale woon fekk am na lu ñu ci yàq ak lu ñu ci déformé ak lu ñu ci fàtte ak lu ñu ci yokk moom lay beesalaat ñooñu seen révélation noonu la daan demee day metti trop moo tax sallallahu alayhi wa sallam surtout Aïcha ne waxtu sedd bi dana metti trop bu wax yi bu wàccee bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat mu ne beneen yoon bi nag malaaka mi di ñëw ci forme doomu aadama wax ju leer ma xam li mu wax xam nga boobu ci réception révélation bi bët dana ci participer dana ko xool nopp dana ci participer ak yaramam yëpp loolu la wuute boo nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool ndax li mu génnee ci melo nit dem ko ci melu malaayika dafa yem ci nopp bi rek li ci des di bëgg a toj di bëgg a dëgg. moom li ko yàlla di yónni ci nit ñi. ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficultés par rapport à sa mission. difficulté yi am bari woon na ba doy ko waar ndax xam nga ne suñu borom moom ku mu may yan la yonent yëpp moo ci ëpp coono ëpp ci fitna boo déggee ñu ne Nuux yonent yàlla Nuux dafa daan toog fii di waare ñu yéegal benn xale ci terrasse bi mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10 sànni ko ci bopp bi mu tàlli ñaay yëpp ñu ne dee na bu guddee ba ngelaw sedd li upp ko mu jóg dem ku guddoon fan la ku dëgëroon yaram la nga dund na junni at ak nangam beneen sax rotul bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar ñooñu ñëpp seen mission gàtt na li gën a metti mooy xor ñooñal bu dëkk di dëkk tiiru dund loo defar ñu yàq ñu ñëpp mën na yàlla daf leen xiir ci yow ngir nattu la di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee ñoom sallallahu alayhi wa sallam yëmul ci moom rek moom ak waa këram ak ñi ànd ak ñoom ñëpp leen doon fitna yoo xam ne jéggi na dayo jigéen ji day taal kadiram ñu ñëw xëpp ci suuf wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac wu kii ndundëg mi sotti ko ci ngay jaar ñu di la saaga di saaga ni ngay jaamu rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara Seydina Bilaal nee na taal nañu safara ba mu yanj ñu futti ma jaaxaanal ma ci dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi mu ne kooku metti na ñu naq ci ndox su ma yet noonu lañ ko reyee mooy yaayu Ammar ibnu Yaasir papa ji noonu xam ne numéro yi def nañ leen loo xam ne li ñuy tuddee al mustad'afuuna ñi nga xam ne mu ne arab yi ñoom dañu fonk tribu bu ñu ci doon ku ca bokk daañu la aar waaye fekkee doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi kenn du la àtte ñoom ñoo tax ñoo ci gën a métti waaye même ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tuddee ko ay yàlla du dara dañ ko daan xool ci kaw day romb benn pénc xaleelu kër Abdul Muttalib bangoog ci asamaan la ñuy waxee ak moom waaye ba mu tàmbalee rek xas seen
yàlla yi di wax li xew la ñu commencé nag noona gi man moom dañu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh ni tribu bu am doole bi maanaam Quraysh ay tribu yu bari la moom tribu bi mu bokkoon muy Banu Hashim ñëpp àndul woon ak moom ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek te parce que yéene imposé foog borom daraja yam fi fekk moom daañu réagir ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir ñi nga xam ne dañuy def munafasa maanaam ñi nga xam ne tribu bi mu bokk ñoom seen tribu bi dafa daan réaliser ñoom naka jëkk naan jaloor ju ngeen am na lu ko ëpp wala am na lu mel noonu nangam ju ngeen def na yéen moom lii moom li ñoom itam dañu daal ne ñu dañ daan réaliser ñoom naka jëkk bis bu ñu am nañu yeneen te am ñoom dañuy raw ñoom ñëpp ak ñi réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek di leen sa yebal ci moom benn bis mu sëgg di julli Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fab càngam gëléem moo xam ne sécurité ak lépp a ngi ci nekk ba mu këpp jéem mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi mu ngi sujjóot de si géegul boppam ñu xaqataay ñu ree ba jaaxaan kontaan ba Fatima benn xaleel bu ndaw bu am fukki at ak benn juróom-ñeent ñëw teggi ko sànni xas leen nag ba ñu ràpp saaga leen ba ñu tooy mu dem noonu yemuñu ci dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba kenn du wax ak ñoom kenn du jaayante ñoom kenn du leen jaay ñam luñ jaay kenn du ko jënd kenn du leen jaay dara ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif. ñu fa yoon jullit ñoom. ñu àndal moom ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañoo. Abu Talib doo nga ñu dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci lëndëm gi. da ko mënee car rek biir ne saw mi am na lu muy dal woo. mu la ko mu nekk der mu fab der boobu raxas ko ba mu set mu lax ko xooj ko ba mu tooy. mu lakk ko ci safara li ko lekk. ndax xiif rek waaw xiif rek boobu métti na. boobu ñu ngi te gannaaw màkk. waaw ñu ngi ci benn xur bu nekk ci gële lu nekk daj nañ ko diggante boobu la xam ne kon gaa ñi sonn nañu coono boo xam ne waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar yu jéggi day yoo xam ne àdduna mësula gis ku mel ne moom suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yan boobu la ndax yan bi mu ko yan moo gën a dis yan yu ma seen ndax ku fi mësa ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw xam nga humanité ci boppam dafa évoluer téere yu njëkk yi dafa daje bi humanité tolloo ci enfance yéen ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence yéen ñëw ci âge mûr mooy l'islam correspond ak l'enseignement supérieur la nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na nit ñi am nañu xel am nañu ay pexe muy nag diina joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bi ko suñu borom bindee prévoir na ci lépp ba adduna tukki waaw kon bu fekkente ne loolu moom ndax mën nga def ay miracle moom Seydina Muhammad waaw miracle moom lu fekk nag temps bi moo xat waaye miracle lu ma ta waxtaane la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal def ay miracle daan gis ci yennati bindkat yi yennati borom xam-xam yi ñu weddi ne Muhammad mosul def benn miracle lu dul alquran te nangu nañu mbirum miracle nangu dañu miracle ndax nangu nañ ko yeneen yonent yi te suñu borom wax na ko ci alquran lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mosu koo def bien miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi ñu yónni mu ngi mel ne sa cachet nga bind lettre def ci sa cachet sa lépp jox ko ki nga wóolu moom lay wane mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi mën a di wax défi ku ko mën na def wala ne lii ci yàlla la jóge kenn mënu ko kenn du ko mën a def itam kenn du ko mën a def day ànd ak kon défi te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfee te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon ànd ak nag mu indi miracle boobu waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi wut aajo yooyu ko waaye xam nga ne nit ñooy tax ñu aajo ndax am na ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle foog nga def lu kéemaan lu wane yàlla la yónni mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni ne la wan lu tax xam ne président ko yónni waaye ñu ne ci misaal ñett nit dañu ñëw kenn ku ci nekk ne man day mémorise naa alquran maanaam wattu naa alquran nga laaj leen ku nekk preuve
kii ne la xoolal ijaasa bii kii jàngale ci réew mi ñëpp xam ko xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa wane ne wattu nga alquran mu ngi nii nga gis ko lamb ko sa loxo xool ko sa bët muy lu wér kii ci des nga ne ko indil sa preuve mu ne man non seulement ko wattu alquran la ma wàllu laa boroomi karaama laa nga ne ko lu ma ko tegtal mu daal di fekk doj mu ne woon fii mu def ko or yet mi mu def ko jaan ne la loolu la nga ne waaw yow ñetteel bi ñu ñëpp def nañu preuve yow ana sa preuve mu ne la man wal ku wattu alxuraan nga indi kaamil bi ma tari ba àgg ku ci gën a wóorle ñett ñooñu ki tari parce que kenn mën na sàcc ijaasa jaambur mën na neex laat def ko mën na ko imité ki ci des itam mën na fekk na njabara ngi ci wala yeneen moo magie mu def ko mais kenn mënu ci sikki sàkk suñu amaat noonu la mel moo tax ne aaji woowul preuve lu dul nag ñeneen ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve bu ñu demee ci maanaam comme miracle bi nga wax am na ci wala yu nit yi nga xam ne subir nañu influence Occident wala seen xalaat bënn lool ñu dindi yenn ti miracle indi ay laaj yoo xam ne dara doyu ci par exemple bi ñuy wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi xol bi ñu xar ko dindi ci li ñu ko sànni ko Halimatu Saadiya mu ngi ko joxoon mu di ko nampal moom fi moom la loolu xewe benn bis yor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam waa ji xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam daw leen ci Muhammad sa mbokkum Xuraysin ma ñoo nga ñaari góor jàppaleñ ko tëral ko di nga xotti dënn bi ñoo nga ngay lax-laxee léegi ki leen bi biiram bi ak dënnam bi ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu fii xaw na taqatu ci suuf mu il était serein dal noonu toog calme mu daan def ñu ne ko waaw lu xew nii mu ne man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg sama mbokk mi ma nga fële ma nekk fii ma seen ñaari forme yu weex yu naaw di ñëw ma defee ne ñaari picc yu mag la ñu bi ñu ma jógee ñu daal di wàcc ci suuf bi ñu doxee ba jub ma kenn ki ne man ndax kii nag ne ko waaw moom la ñu agsi tëral ma ci kaw doj bi xotti fii jàpp sama xol xar ko génn ci lu ñuul sànni ko fu sori ñu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal wala ay jinne yooyu delloo ko ca yaayam ci bindkat yi ñaan ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu kon bii li ñuy wax mënul a nekk mënul nekk parce que ci noonu ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit xar xolam or xamuñu ne symbole rek la symbole gis nga li ñuy wax réalité dafa am juróomi degré lii am la mais nan la amee juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañu lu am la dañu ne al wujudu al xissiyu al wujudu al xayaaliyu al wujudu al maanawiyu al wujudu shabahiyu ak al wujudu xaqiqiyu juróomi réalité yooyu bu ñu nett leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu doo weddi woo mooy al wujudul xissi yu mooy li nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko benn nga gis ko wala nga dégg ko ñeneen ñi ci des gis ko te loola ñëwul fi yow ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar dal di gis àjjana ci mur bi ci kanamam mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy waa Madina yëpp mu ne uridat alayya al-jannatu fi ardi haadha al-haa'it wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mur bi kooku ci xis yonent bi ci gisam ak yëgam la am waaye mur bi boo ko xoolee dara nekku fi kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg bu nit ki la mu am alxis al wujudul maanawi loo xam ne ci maanaa rek la ni ki tey kër gi bu ma nëboon sama loxo ni ne li ma nëb doy ci sama loxo moo ëpp kër gi ñu seet ko muy péri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la waaw al wujudul maanawi mu ngoog dégg nga al wujudul al shabahi ma nga tey bu ñu ne yomal qiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara tër ko rendi ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la amul jëmm kenn du ko tëral di ko rendi dañu wane niroo gi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi loolu rek la ñu leen wan kooku mooy niroo al wujudul shabahi al wujudul xayaal yi mooy
imagination la loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool ni ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ne maa ngi jàng yonte yàlla Yunus bi mu génnee ci biiru jën gi ba nekk ci boobu géej gi ba naajo gi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom montagne yi ak xur yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméeri at la waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekke woon moo tax mu ne ka am nii dafa mel ne que man kooku mooy al wujudu al xayaal yi li nga xam ne moom la ñu xottee biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñuul ci moom dañu wane rek ne amul ci xoolam dara loo xam ne sikk la luy dox digganteem ak yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi dina daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon ñu wane leen ko noonu moom waaw continue encore bi ñu wax naan xar na weer wi waaw xar na weer lu mel noonu wujudul xissi la comme ni ñu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci miir bi te keneen mënu koo gis mais moom gis na ko dëgg ci xisam weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraa aayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhalika ila akhiri alquran ni mu ko waxee boo ko seetee siyaaq bi ñu wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku te ñu ci des lu dul mënu la nekk rek la ñuy wax te mënu la nekk nañ koy séenoo ñoom loola moo nekkul bokkul dañoo xamul bokkul ak na mu nekkee yooyu yëpp nekk na ak li wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne dangay dox niir yi di ko keral mais loolu li ñu tuddee irhaas yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ni ko xëy ji ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission wuute ngeen ak nit ñi bu ko defee nit ñi itam ñiy gis yooyu xam ne kii nitu kéemaan bu ëllëgee ci si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii nag li ñu tuddee irhaas li ñu ko tuddee mooy yooyu le kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam taarix ko wéral te dafa am te ñoom ñuy weddi toog ba mu am junni at seen xel lii mënuñu ko comprendre ñu ne amul du dara lu kenn xam loolu du xam-xam du xel moom ndox mi doon sotti ko ci baaraam yi nu mu demee dañoo maroon trop waaw lu ci nekk rek daf koy suturaal mu mel ne ñam wu tuuti mu laal ca lekk ne leen lekk leen mbooloo lekk ba suur dem beneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll waaw naka noonu teg mbuus ñuy teg téye ko ci ay baaraam ñuy naan di naan loo xam ne maanaam fukki mbuus sax mënu leen a mandil ñu naan ba gongi ko dem wacc fa ndox ma mu des yu mel noonu yu bari moom ndax bu daan dox ñii di ko tiim waaw ñi mu àndal dañ ko daan gis nga pour muy dox nit yi di ko dañ li ma wax ne irhaas avant nubuwa gi avant ñu koy yónni la du temps bu nekk li ma wax ne irhaas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon ñu xam ne day nekk un grand homme loolu rek lay tekki mais ki mu àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takk bu ko dafa luye woon service am pour mu ànd kooku ñuy jaayi Cham maanaam Syrie ñuy jaayi bi muy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom mais bu ñuy dox waaye du tagin toujours gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu bor na lañu ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog moom Abu Bakar te yahut ba njëkk ko seen waa Madina fàq di leen gàttandu si biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sori wuñ ci âge xam ne wuñ kum ci ñu gis Abu Bakar jóg fab raanam di ko muural yonente bi si jant bi ñu ne waaw bu fekkonte ne xanaa nuur yi daf ko ñëwee kon Abu Bakar di ko xanaa xamuñu ne loola du tout le temps jamono ba rek la woon dañu dul xam indi diina di ci bari waaw tax ma ne moom bu ko jullit yi fonkee xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit ñoom daawuñu fonk wala duñu fonk Seydina Muhammad daawuñ ko maanaam fonk nañ ko wet nañ ko yebbuñu ko sax daf fekk na li mu indi lañu rëy rus wacc li seen maam yi nekkoon dem ca loola ndax li ma la waxee ñu ne fekk xasagul woon seen yàlla yi dañ ko ne woon lu dul ñennat ku mel nekk Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom moom bañoon gi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote di leen xamal l'islam daf koy topp ci marché yi fu mu jaar dëdd mu topp ci moom ñu wattu leen a dégg wattu leen waaj yi
bu leen dégg li mu leen di wax mukk ku ko ci dégg da nga sànku dégg nga nangam kat la du wax dëgg wax du yàq rek dëkk ci yàq ba moom ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu jigéen ñaari doomam takkoon na leen mu ne fase leen ni doomu Muhammad yi ñu fase dégg nga Umu Jamil jabaram moom ñoom ñoo tax saara tabat ya daa wàcc Umu Jamil bañu gi bañoon yonent bi kenn mën na ko wax dafa daan fab ay dëkk di teg ci yoon muy jaar bu guddee pour dëgg yi jam ko benn bis dafa giñ moom poétesse la woon sax dafa giñoon fab benn doj murum ngi ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor fekk mu yonent bi ngi toog ak Abubakar waaxu ba agsi gisu ko te mu ngi toog mu la Abubakar ana sa waaje kooku wuyu ko mu xool yàlla wëlbati ko bi muy dem naan mu ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal maa ko bëggam yi dañu commencé di way di ko saaga dégg nga daaw ko wax Muhammad mu zammam mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool ñoom mu zammam mooy ku ñu ŋàññi lool loolu la ma daan tuddee kooku nag waaw kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëmuñu woon diina ji wala gëmuñu diina ji daanañu ko fonk leen na Quran daanañu fonk Seydina Muhammad waaw ndax réyaayam grandeur am gis nga loo gis rek day tàmbali di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon xam nga ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko Màkka la ñu yemoon ñu woyof ñi doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu adduna bi ak puukare bi yooyu mooy tax duñu nangoo toppee lu dul luñ demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ bu mënatuñ ci dara amatuñ pexe bokk rek lañ ko def waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon yahut yi noone woon ko lool dégg nga di ko fexeel fu ñu toll bi ñëwee Madina nag am itam ay naafiq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diina ji ñu lëkkatoog yahut yi lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem waxi leen ko ñuy fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diina ji rek waxtu wu nekk ci munasaba bu nekk rek ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diina ji waaye ñoom ñëpp gannaaw suñu borom dimbaliwu leen dañuy dem yàlla di leen tooxal ñuy feeñ ba mujj ñu yahut yi ñu génn leen dafa gudd te temps bi limité waaye bi nga xam ne yahut yëpp léegi dem nañu ci des dañoo mokk yu ci bari wàññi dañu teewul yahut yi nafiq yi am ba tey waaye nag amatuñu solo waaye nag mission yému foofu xam nga salal seen bi mu fi jógee dafa yéene ci mboolem boor yi adduna yëpp ñu xam booba di leen woo ci lislaam bi mu fi jógee itam Abubakar dafa fab ndax relève bi Abubakar ñuy xare ci ngir mokk bu dugal lislaam ci xam nga xeexu lislaam yëpp autodéfense la défendre seen bopp ñu amoon temps nañ ko misaal maanaam comme Badar ak yooyu waaw nga xam ne boo fekkee ne waaw bi nga xamee ne kon Sidna Abubakar yàggu fi noonu bi mu fi jógee Sidna Abubakar yàgg na fi trop li gën a yéem étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer mooy Sahara boo Congo boobu nga xam ne amul dara jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara dog seen bopp ba ñëpp dog leen ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage di dund gu doy waar nit formé fa ay généraux yoo xam te ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre réussir boo xam ne kenn us ko muy loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal kon daal li ma gisee nii sëriñ si di am ay muxaddam di leen formé nii waaw moom formé noonu ay nit noonu exactement ci wet gu nekk comme ni ma waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk léegi ku ñu Xaalid ibnu Walid kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre Napoléon aggu ko fii Amar ibnu Aas kenn ni jegewuñ ko Saad ibn Abi Waqas kenn ni jegewuñ ko ci guerre xam plan ak conquête yi ñu def empire l'islam bi nga xam ne moom leen l'islam moom la fi bàyyi benn lañ ko xawoon mën a gànganteel mën a comparé muy Mongolie yi te Mongolie yi après l'islam lañ ko def te desetu presque trace jeex na tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe dugg Europe ba ñëw Afrique te ba léegi xëy na Espagne
ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit. dégg nga dem réagir ba génn ci islam waaye ba léegi trace yaa nga fa. asar maanaam vestige yi jullit ñoo nga fa. mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara mu boole leen. fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañu amoon mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue boole leen mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture ndax arabe yi amuñu woon mbind. mbind mi ñu ko jëlee ci persan yi. ci leen jëlee mbind mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jamono ñu fi nekkee ñun bokk nañ jamono te ñu màkk aslëf comme Abu Sufyan ak yooyu. ay bu ñu seetee ñi ci mënoon a bind ay fukki nit ak yooyu ñoo ci mënoon lii mais Muhammad tax fi yëpp livre yi yëpp ba foo dem bibliothèque yoo xam ne kenn xamul heure ba ci réew yu adduna yëpp ñu bind ko ci arabe. kenn nit kooku moo ko waral. kenn nit kooku xam-xam yi itam bu ñu ko seetee. lim ci def wàllam benn nit bu contribuer lu toll noonu amul. affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal. indi ko ci arab yi bi ñu conquérir Europe Espagne ak yooyu. ci la ko tubaab yi jëlee. affaire philosophie. Averroès. Ahmadul Kindi Avicenne. Ghazali. Ibn Tufayl et cetera. léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie xam-xam yu bare ci ñoom julli ñoo nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen formé ñoo ko indi ci adduna bi ñoo développé ko astrologie grec yi xamoon nañ ko waaye européen xamuñu ci woon dara grâce aux arabes que ñu dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba fort ci trop ba fort ci Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma ñu kii la traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi développé ko nag ñoom ba yokk ci loolu ci jamonoy Rachid boobu montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne bi ko tubaab bi xoolee